matu liir sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi nuyu mboolem ko fi teew fii ci jataay bi di jiital nag ci sunu nuyoo ñun imam Cheikh Sidi Omar Kunta di ñaan ci sunu borom bi subhanahu wa taala yal na yàlla guddal fanam te wéral ay cëram ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci teg Abu Muhammad di naayimam di ñaan ci yàlla yal na yàlla dëgëral moom it taxawaayam dolli ay suturaam guddal fanam ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mboolem kilifa goo xam ni yaa ngi toog fii ci jataay bi di la joxit sa wàccuwaay di ñaan ci yàlla sunu daje bi yàlla bu mu doon sunu mujjantalu daje ndax daje bi daje mbégte la daje xéewal la ndax bis bii tey kaamil bii ñu fi wàcce ñu wàccel ko sunu maam borom Njaasaan ñuy ñaan ci borom bi yal na ko yàlla jotale te taas ñu nag ci barkeem ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant borom Njaasaan Cheikh bu Mohamed Diop yàgg na di def lu mel nii ñuy ñaan ci sunu borom yal na gën a yàgg ñuy ñaan sunu borom yal na ko yàlla defal jàmm defal ko sutura defal ko gudd fan ci barke yonent bi defal ko réussite ci lépp loo xam ne sumb na ko ñuy ñaan ci borom bi yàlla may ko ca loola lu ëpp njortam njort nag buñ ko dee wax mën nañoo wax ni bëgg naa téeméeri million sunu borom ni la déedéet milliard laa lay jox loolu mooy lu ëpp sa njort ñuy ñaan ci sunu borom yal na ko yàlla defal lu mel noonu bis bi yàgg na koo taxaw de saa yu dëgmalee bis bi dina ko taxaw su paaseet dina ko taxaw te lépp nag sant rek borom Njaasaan la ci jublu borom Njaasaan nag wax naa ko moom ba mu ñëwee ca kër ga nee naa ko borom Njaasaan de bëri gob lem la rek soo dugalee sa loxo fu mu toll rek loolu rek ngay am boo dugalee sa baaraam it baaraam bi rek ngay am waaye boo dugalee loxo ba rek ngay am waaye boo soobo ca biir am lépp kon ñi ngi ñaan ci sunu borom yal na yàlla yàggal sa taxawaay Jóob yokk sa sutura di sant nag Cheikh Bekaay kaamil bi sonn na ci de taxaw na ko lool yitteem la lool mooy mook mboolem ko mu ci àndal su jotee dañuy bàyyi seen yitte yëpp amuñu lenn demuñu fenn amuñu lenn lu dul kaamil bi yegg leneen lu nu mën a def ñu soog koo def ku mel noonu nag boo ko amee mu lay taxawu ci taxawaay yu mel noonu jar naa beral cant jar naa beral ngërëm ndax ñun ñëpp danoo jël suñu bopp jënde ko ak taalibe kon loolu boo ko defee ki nga ko defal mooy fay ñaan ci sunu borom rek yal na leen yàlla fay ci barke borom Njaasaan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaddu yi ñu fi waroon wax yëpp imam wax na ko Cheikh Baye Naar wax na ko kon kaddu yi cant rek la ak ngërëm li Baye Naar doon wax léegi imam di ko wax ci jëmm ji toogoon fii léegi muy murabbi am na ñu bari ñoo xam ni fi nu ne Njaasaan gi fa la ñu jànge te loolu lépp waajuram wu góor la woon waaye mel ni meloon ci Njaasaan ndax man mii ba ma fay nekk juróom-ñaar ci doomi Kunta ña nga foor ak man ñoo xam ne du ñëpp ñoo xamante ni Njaasaan gi leen dëkk kon loolu am na ñu ma fa jiitu kon li imam di wax ci ñoom lu wér la ñuy ñaan ci sunu borom yal nañu yàlla defal jàmm bis bii ñu dëgmal suba ñuy ñaan ci yàlla
yal na yàlla may ñu ci lu ëpp suñu njort te lépp luñ ci séntu yal nañ ci gis lu ko raw loolu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant ñëpp di gërëm ñëpp allahumma salli ala mboolem kilifa boo xam ne yaa ngi teew fii ci jataay bi yaakaar naa ni ba sëñ Ahmed Naar mooy kilifa baay bu mag fii ci jataay bi di ci teg imaam Cheikh Sidi Omar Kunta di ko ñaanal yàlla ak wér ak gudd fan mu yàgg fi di nu jiite ndax imaam day nit la koo xam ni li nu gën a soxla ci imaam nee na gis nañu qualité yooyu ci imaam mi muy jikko ju rafet ak muñ kon nag yàlla na ko fi yàlla bàyyi mu yàgg fi lool ak ñun bis bii nag bis la boo xam ni dañ koo jagleel sunu maam Cheikh bu Mouhamed Kunta nga xam ni turandoom Cheikh bu Mouhamed Diop mi moo koy defal nee na li tax nag mu koy defal du lenn lu dul cofeel gu mu am ci moom cofeel nag maqaama la moo xam ni ñi ko mën a am bëriwul ndax cofeel day yëkkati nit ba yëkkati ko ba mu egg ca darajay ka mu sopp Cheikh bu Kunta ñi ko sopp bari na lool ñenn ñi dañ kaa sopp ndax nitu yàlla la ñenn ñi dañ koo sopp ndax te nitu yàlla la ñenn ñi dañ kaa sopp ndax seen maam la ñenn ñi dañ koo sopp ndax seen maam la ñenn ñi dañ kaa sopp ndax ay taalibe lañ ci moom ñenn ñi dañ koo sopp ndax ay taalibe la ñu am yaakaar ci moom ëllëg ci mën a am waaye benn bu mën a am ci yooyu ñi ngi ñaan yàlla cofeel googu ñi ngi ñaan ci yàlla cofeel googu yëkkati ko ba egg ci cofeelu Anas ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci cofeelu Anas ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Anas dafa nekkoon ci kër yonent bi Anas dafa nekkoon ci kër yonent bi nekk mbindaanam daanaka di ko defal lépp di ko defal yu bare bari benn bis muy defal yonent bi muy jàpp muy defal yonent bi di ko sottil muy jàpp ba ci yàgg muy jooy ba ci yàgg ay rangoñam di tuuru rangoñ bi tuuru ci kaw rangoñ yi dem ba toq tuuru ci kaw yonent bi yonent bi siggi ni ko lu xew Anas lu xew lan moo lay metti mu ne ko dara mu ne ko sopp gu ma la sopp te yàlla rek tax te bir na ma ni même su ma dee dem àjjana même bu ma dee dem àjjana sa daraja ci àjjana sa daraja yow ca àjjana ak sama daraja man Anas duñu bokk te mënumaa muñ di la ñàkk a gis wala ñàkk a nekk ak yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko nit ki moom ak ki mu sopp donte ki mu sopp daf ko sut daraja bu ëllëgee yàlla day yëkkati darajaam mu fekki ka mu sopp kon nag cofeel lu am solo ci taalibe ak sëriñ la lu am solo ci taalibe akub sëriñ la nit dina nekk ci kër sëriñam nit dina nekk ci kër sëriñam amaana mi ngi liggéey amaana mi ngi daj coono amaana mi ngi daji coono waaye su fekkee xol bi sëriñ bi nekku ci dëgg-dëgg mu jëriñu ci moom day nekk lu jafe ci moom waaye nit dina sori sëriñam te fekk xol bi sëriñam rek moo ci ne kooku bu boobaa day jige sëriñam ñi fi daan ñëw nag di ay mag ci jamonoy sunu maam Cheikh bu Mouhamed Kunta ñaari wàll lañu woon ñii dañoo santoon Kunta bokk ci waa kër Cheikh Sidi Mokhtar bokk ci waa kër maam Cheikh Sidi Mokhtar Kunta ñi ñuy wax ahlul abidin ak ahlul bekaay
bari na ci dëkk bi ñoo xam ne ñoo leen jàngal. bari na ci dëkk bi ñoo xam ne ñoo leen jàngal. am ñeneen ñoo xamante ni. am ñeneen ñoo xam ne. fii lañ dëkk boo jéggee rek ñuy wax al gibla. fii lañ dëkk boo jéggee rek ñuy wax al gibla. muy ñoom Cheikh Ahmadou. muy ñoom Cheikh Ahmadou. ak wayjuru Cheikh Murabbi. ak waajuru Cheikh Murabbi mi toog. ak ñeneen ñoo xam ni. ak ñeneen ñoo xam ni. ay borom xam-xam yu mag lañu. ay boroomi xam-xam yu mag lañu foofu ca gànnaar. yu mag lañu. ay waliyu nitu yàlla yu mag lañu. mel ni Cheikh Ahmadou. ku mel ni Cheikh Ahmadou. moom yàlla may na ko mu bind. moom yàlla may na ko bind na ay téere. waaye li mu bind boo ko xoolee. waaye ca la mu bind boo ko xoolee. moo xam li mu bind ci aqida. moo xam li mu bind ci aqida. moo xam li mu bind ci mboolem fànni xam-xam. moo xam lu mu bind ci mboolem fànni xam-xam. moo xam li mu bind di way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo xam muy li mu bind te di ci tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. damay faral di cité benn téeréem. damay faral di cité ci benn téeréem. bu ñuy wax alxayraatul xisaan. bu ñuy wax alxayraatul xisaan. boo xam ni ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. boo xam ni ay salaatu ala nabi rek la ci def. man damay wax ni. man damay wax foofu ni. ku mel ni Serigne Touba. ku mel ni Serigne Touba. musta tudd yonent bi. musta tudd yonent bi. te julliwul ci moom. te julliwul ci moom. moo ko may maqaama yu mu am yëpp. moo ko may martaba yi nga xam moom la am ci yàlla. waaye biñ ko laajee. waaye ba nu ko laajee. ni ko ban téere moo gën a rafet ci salaatu ala nabi. ni ko ban téere moo gën a rafet ci salaatu ala nabi. dafa wax ne. dafa wax moom ni. amma kitaabu cheikhina najibi. ana kitaabu cheikhina najibi. yudaa bi nafxi tibi. faqad xawaa ma ixtisaarin kullama ataa bihi almusannafuuna alqudama. tuuba liman yaqra'uhu mu'abbida li annahu yakuffuhu alhawla gada. mu ne boroom xam-xam yi li ñuy def ci salaatu ala nabi bëri na. boroom xam-xam yi li ñu def ci ay salaatu ala nabi bëri na. kenn ku ne bind nga ci kem li la yàlla wërsëg. kenn ku ci ne bind nga ci kem sa kemtalaay kartan li la yàlla man loo. waaye téereb sama sëriñ boobu. waaye téereb sama sëriñ boobu. bu ñuy wax Cheikh Sidi Mokhtar. bu ñuy wax Cheikh Sidi Mokhtar. téere ba tudd Nafxa Tiib. téere ba tudd Nafxa Tiib. Nafxa Tiib. Nafxa Tiib. li mun a am lépp ci salaatu ala nabi. li nu mën a am yépp ci salaatu ala nabi. nga xamante ni boo nalee mbir. nga xam ni boo nalee mbir. zubda ba cay génn. zubda ba cay génn. ci misaal rek boo jëloon meew. maanaam ci misaal boo jëloon meew. nga génn ci dax ba. nga génn ca dax ba. génn nga ca la ca gën a am solo. génn nga la nga xam moo ci ëpp solo. kon dafa mel ni bu ñu jëlee salaatu ala nabi yëpp. kon dafa mel ni bu nu jëlee salaatu ala nabi yëpp. buñ ko nalee. bu nu ko nalee. la ca gën a am solo. la ca gën a am solo dëgg dëgg dëgg. Cheikh Sidi Mokhtar indi na ko ci Nafxa. Cheikh Sidi Mokhtar andi na ko ci nafatit boobu. mu ne nag texe ñeel na. mu ne nag texe ñeel na. ki nga xamante ni da koy jàng te sax ci. ki nga xam ne day jàng téere boobu te sax ci. mu mel ni dañ ni ko lu tax. mu mel ni daf ni ko li tax. mu ne ndax jàng gi mu koy jàng. mu ni ndax jàng ga mu koy jàng. da koy fegal. da koy fegal. tiitaangeem yowmal qiyaam. tiitaangeem bu yomal xiyaamee. waaye boo gisee téere Cheikh Ahmadul Fatan boobu ñuy wax xayraatul xisaan. waaye boo gisee téere Cheikh Ahmadul Fatan boobu ñuy wax xayraatul xisaan. di nga xam ni mayu yàlla am na. di nga xam ni mayu yàlla am na. daf ko tëggee façon boo xam ni. ndax daf koo tëgg ci façon boo xam ni. indi ci waxin yoo xam ni. andi ci ay façon waxin yoo xam ni. indi ci xam-xam yoo xam ni. andi ci xeetu xam-xam yoo xam ni. jàng rek mayu ko. jàng rek du ko may nit. ñooñu nag ñoo nekkoon fii. ñooñu nag ñoo dajaloo woon fii ci Njaasaan. am kóllëre. amoon nit kóllëre. ak sunuy mag. ak sunuy mag. mag yi dëkk bi. kon. ñoom bu ñu fi teewee. ñoom ñii bu ñu fi teewee. di sët ñu baax ñooñu. di sët soqi ko ci ñu baax ñooñee. doomu ñu baax ñooñu. boo nekk doom ca ñu baax ñooñee. ñëw fekk fii waa Njaasaan. ñëw fekk suñu fii di suñuy bokk. di doomu mag ñi ñu fi daan fekk. di doomi mag ñi ñu fi daan fekk. ku xam démb de. ku xam démb de. bu xoolee loolu. bu xoolee ca loola. xolam dina kontaan. dana leen teral te xolam dina kontaan ci yéen. te dina leen teral bu baax a baax a baax. te dina leen joxit seen cër. ci dëkk bi
Cheikh Sidi Yaxya bëri na woon lu mu leen di jiital lu muy jiital seen i waajur ci jàkka ji. Cheikh Sidi Yaxya bari na loo xam ne daan julli ci jàkka ji seen i waajur teew mu def leen mu teg leen ca kanam mu jiite. kon nag cofeel gii nga xam ne. kon cofeel gii nga xam ni. moo tax Cheikh bu taxawal. moo tax Cheikh bu Jóob mi taxawal bis bii. te mënta jox Cheikh bu Kunta. te mënta jox Cheikh bu Kunta. lu ëpp alxuraan. lu ëpp alxuraan déedéet. sëñ Abdourahmane mi ngeen doon waxtaane léegi. sëñ Abdourahmane mi ñu doon waxtaane léegi. moom moo yoroon daara Cheikh bu Kunta. moom moo yoroon daara Cheikh bu Mohamed Kunta. muy maam Abdourahmane Seneba wax nañ sax ni. ci sababam. moo tax ñuy wax sëriñ Abdullahi. muy wax sëriñ Abdullahi. muy sëñ Abdou Kunta. muy sëñ Abdou Kunta. ñu dem ba di ko wooyee Abdourahmane. ndax sëñ Abdourahmane bi moo nekkoon ci wetu Cheikh al Bekkaay. ndax maam Abdourahmane moo nekkoon ci wetu maam Cheikh al Bekkaay. ñëpp moom lañ xamoon. ñëpp nag moom lañ xamoon. bi mu génnee àdduna. ba mu génnee nag àddina. sëriñ Abdou ñëw remplacé. sëriñ Abdou ñëw toog toogaay ba. comme ñaari Abdou lañu woon. comme ñaari Abdou lañu woon. amaana ñu bëri mënu leen a. amaana ñu bëri mënuñoo ràññatle Abdou yi. ñu continuer Abdourahmane. waaye moom moo tudd Abdallah. kee tudd Abdallah. waaye kee tudd Abdallah. ñi ngi ñaan yàlla. ñi ngi ñaan nag ci yàlla. képp koo xam ne teew nga ci kaamilu tey bii. benn araf boo ci jàng mbaa nga dégg ñu koy jàng. yal na la ko yàlla defal texek àddina ak wa àllaaxira ci bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñi ngi ñaan Cheikh bu mii di taxawee bis bi. yàlla yàggal ko fi lool. yàlla fay ko lii ci mbokkam ak i njabootam. fay ko ci bokkam yépp. imaam. li ma wax sànq rek. bu toogoon yabal doomam ji toog tey. lépp lu ñu fiy def mën na koo taxaw. waaye bëggam lu baax. waaye xërteem gu mu xër ci lu baax. li Omar ibn Khattab waxoon ni. li Omar ibn Khattab waxoon ni. musuma njëkkante ak Aboubacar. musuma njëkkante ak Aboubacar Sadiq. ci lu baax. ci lu baax. lu dul rek njëkk na ma ci. allahu akbar. nit ku baax la. nit ku baax la. nit ku bëgg lu baax la moom imaam. yàlla na ko fi yàlla bàyyi ak ñun. asalaamaaleykum. toll nii ñu toll nee na mooy seen xalifa. bu nu sañoon it mu teewal boppam. waaye gàllankoor yi àddina rek xam naa moo ko téye. Ismaïla Diop mi nga xamante ni rakk la ci moom it. moom it xam naa ne liggéey rek moo ko téye. waaye ñun bu nu teewee rek teewal nañ leen ñoom ñëpp. ñoom ak seeni rakk yëpp. ndax loolu ànd bu yàgg la. soxna maam Makoddu Diop. ñoom ñoo bokk seenu Diop. fa la bokk ga jëkk a commencé. ki nga xamante ni moom lañ tuddee Pape Diop moomu. di Abdourahmane moom soxna Seneba Ndiaye. mooy sama turandoowu papa. sëñ Abdou Bekkaay. mooy première turandoom. kon beneen turandoo bu ñëw rek. te yàlla da ko boole woon ak magam. Cheikhul Bekkaay. moom Cheikh bu Mohamed Kunta Sëriñ Ndiassane Cheikh bu Mohamed Kunta. ñu amoon ñoom it complicité bu baax ci seen diggante. ndax moom dégg naa ni dañ daan wax ni gabar la. nga war la ku mënoon a war la. nee na da daan def bu déparé fii rek. day dem Tiwaawan. bu fekkee sama papa ci buntu këru yaayam. fas wi ni muy dawee. noonu la ko naan cas. daal di wàññeeku rek daal di ñëw ak moom fii ci Ndiassane. xam naa ni histoire boobu Cheikh bu Diop moom ma ko gën a maîtriser. waaye weer wi nga xamante ni mooy weeru saabaan. wax naa ko keroog fii. ni weer la woo xam ne weeru njëggal la.
njéggal gi nag mooy jéggal képp koo xamante ni am nga lu nekk ci sa xol ci sa diggante ak moom. mooy jéggal képp koo xam ni am na lu nekk ci sa xol ci sa diggante ak moom. xëy na ak mer. xëy na mu nekkoon am mer. boo xamante ni. moo xamante ni. sonal na doomu aadama. sonal na doomu aadama. ba mënatu ko contrôler. ba mënatu ko contrôler. pour mu jéggale na xaw a jafe. pour mu jéggale dafay xaw a jafe. waaye nag bu jéggalee moo gën. waaye bu jéggalee moom moo gën. bu fekkente ni dem na ba mënta jéggaleet. buy fayu. nee na yem képp ca nanu ko tooñee. ca nanu ko tooñee. ndax góor ga. doomam daf ko duma benn bis. doomam daf ko duma benn bis. daal di jàpp ci tànk bi. daal di jàpp ca tànk ya. di ko diri. di ko diri. mu egsi fu mu egsi woon ak baayam. ba mu agsi fa mu eggoon ak baayam moom góor gi. mu ne ko nag yamale ma fii. ndax fii laa yemoon man ak sama baay. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. bu ko defee nee na xale yi mën nañ ni. ku mel ni imaam Baynaar. mën na cee yëkkati moom it ay kàddu sànni ko ci. ndax rakk la ci cheikh bu. kilifa gi nag di sëñ Mohamed Naar. moom it mu daal ci sànni ay kàddu. ñi ngi sant bu baax sunu mbokk yi ni bokkal cheikh bu Mohamed Kunta yëpp. naar yi. ñoo bokk ak cheikh bu Mohamed. naar yi nga xamante ni bii. dañoo bokk ak cheikh bu Mohamed. danoo bokk ak cheikh bu Mohamed Kunta. bokk ak moom diine l'islam. danoo bokk ak moom diine l'islam. ba pare ñun ñi nga xamante ni ak njaboot lañu. ba pare ñun ñii nga xam ne njaboot lañu. am na ci ñun ñu bari. am na ci ñun ñu bari. ci waajuru cheikh murabbi mi. ci waajuru cheikh murabbi mi. moo leen jàngal. moo leen jàngal léegi la koy wax. ñoom Yaxyam Baay bu mi. ci ñi mujj dem foofu ci jamono. ci ñi mujj dem foofu ci jamono yooyu ci lañu bokk. te bari na ci ñoo xam ni jàngal nañ leen foofu waaye mokkal nañ alquran lool. waajuram nag. kóllëre la. ci Cheikh Abdou Sëñ Abdou. waaye kóllëre la. ci Cheikh Sidi Yaxya mi. waaye kóllëre la. ci Baay bu Mohamed. ndax ñooñu la tombeel jamono. moom ak ku nu naan xaaris. ak Mahamdul Faqi. kenn ci ñoom seeni doom a ngi fi woon fan yii. ay niti xam-xam lañu. boo déggee nag ma ni bokk lañu ci kunta gi. ñi nga xam ñoom meññ kunta. seen waajur wu jigéen. ci xeet wi la bokk di xeetu Tezekant. Cheikh Sidi Mohamed moom Cheikh Sidi Makhtar. waajuram wu jigéen. ci ñoom la bokk. ci ñooñu la bokk. mooy ñi ngeen di wax baabu baabu. mooy ñi ñuy wax baabu baabu yi. turu xeet ba fee ci gànnaar. waaye turu xeet wa boo demee ca gànnaar nañu ko tuddee mooy Tezekant. ki nga xamante ni moo gën a nekk baxi. ki nga xam ne moo gën a nekk baxi. moo dul julli ci moom. moo dul julli ci moom. kiy dégg turam te julli woo ci moom. waaye fu nu ko tuddee rek. da nga war a julli. da nga war a julli ci moom. te it ci jamono. te it ci jamono. nit. boo xamante ni. ponkalum saay-saay la. ponkalum saay-saay la. dafa nekk ci jataay. dafa nekk ci biirub jataay. mu dégg ku tudd yonent. mu dégg ku tudd yonent bi. mu julli ci moom ci kaw. mu julli ci moom ci kaw ñëpp dégg. yàlla jéggal ko ca loola. kon julli ci yonent bi daa bëgg a wax am na solo. dee leen julli ci yonent bi fu ngeen toll. sëriñ Bamba Cheikh Ahmad Bamba amin amin yaa rabbi. buñ teel a xam na kii ku moo. yaa Cheikhana xul bi yade. buuf naa
liir